bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ñu dugal nga auzu mën ci billahi jot. mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen boo am solo bii muy le grand secret à wolof, muy seen boo xam ne li ko tax a jug du dara lu dul di leen indil ay njariñ yoo xam ne kenn ci yéen ku ne bu ko teewloo te defe ko ni ñu koy waxee njariñ la nekk ci biir secret ba dina ko gis bu baax a baax incha allah. tey nag ñu fas yéene la na indil benn secret boo xam ne bu ama am solo la ci wàllu kaaraange, moo xam kaaraange nit wala kaaraange kër wala kaaraange béréb. fépp foo xam ne ay bagage dafay nekk ngay ragal ñu sàcc fa, boo teeloo secret bi te defe ko nii ñu ko waxee rek incha allahu rabbi lii di kaaraange yi suñ borom dina ko fa def bu baax. bu fekkee ne day ñoo xam ne ay sàcc lañ, maanaam ay jëlkat lañ, béréb ba lu ñuy jël bu fa nekkoon suñ borom dina fàtt seenum xel. boo fekkee ne téere bii ñuy wax def nga ko suñ borom dina fàtt seenum xel ba seenum xel foofa du fa dem. muy secret boo xam ne bagage yi mag la, di secret bu am solo. secret bi nag ñi ngi ko tiggee saaru alquran wu tedd wi muy Quraysin, muy li ilaafi Quraysin, di secret bu am solo. xanaa njëkk ñuy ñëw ci secret bi rek ñu defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw. koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la. na njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di wax mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar à distance, lii di seet dañu koy def. seet nag dafa am waxtu woo xam ne moom lañ koy def, te seet gi nga xam ne moom la ñuy def tamit mooy seetu ràmmlu. muy seet goo xam ne seet gu wér a wér la. lépp loo xamante ni loo ci seet la suñ borom dina la ko wanin wu leer nañ seetu ràmmlu boobu. am na yenn waxtu yoo xam ne nag duñ ko def, waaye waxtu yi nga xam ne moom lañ war a defee seetu ràmmlu, waxtu yooyu képp koo xam ne yàlla dogal na nga woote si rek des na la ko defal ca nam gën a leer incha allah. képp tamit koo xam ne da nga bëgg a def lu listixaar, dañuy def listixaar à distance. foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 des na la defal listixaar gu leer nañ incha allahu rabbi. mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg ku leen ñaanal tamit bu ñu contacter rek incha allahu rabbi des na leen jàppale bu baax ci wàllu ñaan incha allah. ñi nga xam ne dañuy yittewoo garab yu am solo yi ñuy def, muy garabu muus xam yi nga xam ne ñu baree bari ci nit ñi fi mu ne xam nañ ko bu baax a baax. képp ku ko yittewoo jamono ji ñuy wax ak yéen disponible na. jaaro yu am solo yi ñuy def, moo xam muy jaaru bayre yi wala jaaro ubbiku yi wala jaaro musla yi, bu mu ci mën a doon ngeen yittewoo ko rek jaaro yi jamono yi disponible na. muy jaaro yu am solo nag yoo xamante ni moom képp koo xam ne yàlla dogal na nga am benn ci jaaro yooyu rek la tax a jug suñu borom dina ko saafara incha allah. kon mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci secret bi fas yéene leen cee leeral. waaw secret bi boo defee auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim, am na juróomi baat yoo xam ne moom lañ jiital ca kaw. nanga ko gisee nag noonu rek lañ koy bindee. boo ko bindee noonu boo noppee lii ilaay fi boo koy bindi da ngay njëkk a jiitale ñetti laam. li dongoy daara yi di wax naam laam alif, laam gu taxaloo ak alif da nga ciy binde ñett ba ka ñetteel boobu mooy tàmbali li ilaay fi. boo bindee li ilaay
baatu samadu Qurayshin bind baatu samadu ilaafihim bind baatu samadu ri'adatas nga bind baatu samadu shitwa'i nga bind baatu samadu washayfi nga bind baatu samadu falyabudu nga bind baatu samadu rabba nga bind baatu samadu hazal nga bind baatu samadu bayti nga bind baatu samadu allati nga bind baatu samadu athamuhum nga bind baatu samadu min ju'in nga bind baatu samadu wa amanahum nga bind baatu samadu min xawfin nga bind baatu samadu maanaam nii nga ko gisee rek ci kayit yu ñu bi xëy na wax ji dafay loo xamante ni mënut a ñàkk pour ñu jàngul rek moo tax waaye képp koo xamante ni gis nga ko nii nga ko gisee ñu bind ko ci kayit wi noonu rek lañ koy bindee lii laa fi ngay bind saar bi ba mu jeex waaye bépp baat boo xam ne da nga kaa bind da ngay bind baatu samadu teg ci baat boo mën di bind rek da ngay bind baatu samadu ba mu jeex samadu nag boo koy bind da ngay yaatal miimuk samadu gi moom ngay yaatal ba mu yaatu mboolem shaad yi nekk ci biir li ilaafi gi yëpp shaad yooyu mboolem saati samadu yi nekk ci biir li ilaafi Qurayshin yëpp da nga koy ubbi nga yaatal ko boo ko yaatalee ba pare da nga koy ubbi nga yaatal ko boo ko yaatalee ba pare nga dugal ci biir baatu samadu gi nga dugal ci yaa Muhammad boo ko dugalee boo noppee nga jël téere bi wur béjjenu bay wu góor béjjenu bay wu góor ngay wut jël téere bi dugal ci biir béjjenu bay wi boo noppee nga dem ci ñi nga xam ne dañuy jaay ay dereg yi am na ay garees yu ñuy jaay gareesu gaynde am na gareesu segg ñaari garees yooyu boo ci man di am rek baax na boo wutee garees gi ba jël téere bi sof ko ci biir béjjën da nga jël garees gi nga def ci boo noppee boo amee sagaru gumba ak sagaru muma nga takk ko ci ñoom ñaar wërale ko béjjën bi def ko ci biir boo ko amul nga wut wëñ gu weex wëñ gu xonq wëñ gu ñuul nga jël wëñ gu weex gi lëmas ko ci ba béjjën bi daj nga jël wëñ gu ñuul gi lëmas ci ba béjjën bi daj nga jël wëñ gu xonq gi lëmas ci ba mu daj boo noppee jëmmi béjjën boobu ngay jël suul ko ca béréb ba nga xam ne bëgg nga kaaragam ko béjjën boobu fépp foo ko suul moo xam muy kër wala muy place sàcc du fa dugg insha allahu rabbi kaaraange gu yéeme ni bépp béréb boo xam ne da ngay ragal sàcc dugg fa boo ko fa defee insha allahu rabbi béréb boobu sàcc du fa dugg bu fekkee ne kaaraange gi nit ki da kaa bëgg a jëfandikoo ci boppam bu defee loolu pare day jëlaat béjjën mu aw ko waaye bi koy aw naka awee deru gaynde mooy li gën wala deru sekk def ko téere ndigg di ko takk insha allahu rabbi lépp loo xam ne luy lore la suñ borom dina ko ci musal insha allah mu nekkoon secret boo xam ne xam naa tey mooy bi leen indiloon leen wax ne bu leen fàttee abonné nag te partage wu de asalaamaaleykum wa rahmatullah bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ñu dugal nga man si jot